Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni anhaytu tahayyu'i ila ma tuhibbu wa tarda haqiqatan bika fi yawmi sabti. ci la ko tedd ki waxee ni illa ya xaada bi nabiyal xasda wa fi basatini uddimul hasda. ci bisu gaaw bi ci la waxee ni itam hurubu ahli badrin al usudi arzadi adaaya wa nafat hasudi. jéggalu ci kàddu yi ginnaaw bu ñu ziaré ku baax ki di ziaré kilifa yépp ak ñi ñu yilif di ziaré te yéene jàmm ni ñu ko yéene suñu bopp képp ku dëkk ci réew mi képp kuy nit ci Afrique ak àdduna bi yépp di yéene jàmm ñépp di fàttali ni ko tedd ki wassalaamu ala man ittabaal huda la wax ki koy am jàmm mooy kiy jubal réew mu am fu mu toll nuy jégalu sëñ bi kàddu yi ngir fees gi ba mun noo ñàkk bañ a wax waaye wax bi dafa am fu ma koy jooyal fu ma koy tàmbalee sëñ bi dafay nekkal fi ku tedd ki nekkal fi almuridiya nekkal fi l'islam nekkal fi Sénégal nekkal fi Afrique nekkal fi àdduna bi yépp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha man di googu yëg laa am ba tax ba ma tàmbalee def ci moom ay taalif booba ay kilifa ma ngi fi bi mu demee ba yilif ñëpp itam la ma doon def ci moom ci ay taalif ci li ma gëm ci moom ak li ma yëg ci moom dama ko continuer di ko def ba suñu jonni tey réew ma am fu mu toll am lu mu laaj ma jàpp ni yowmal xiyaam bu ñu demee ci kanam ku tedd ki képp koo xamante ni bii ab seex nga wala mu cëral la dara di la ko liggéeyloo moo xam ci Tuubaa nga nekk wala foo mën a nekk ëllëg dinañ la taxawat yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim laaj la ni la Cheikh Mouhamadoul Mountakha ba ñu ko jiitalee ci almuridiya ku tedd ki jiital ko ñu cërale la ca lii lu doonoon sa taxawaay ñun ñëpp dañu koy laaj moo tax ñu jàpp ni doon na rafet ci ñi ko gën a jege ak ñi muy liggéeyloo ñëpp def benn dànk xool njabootu ku tedd ki kër gu ca nekk taaw ba bu munte ñëw yebal ka mu wóolu mu teewal ko ci sëñ ba ñëpp teew fa ñu ne ko réew mi nit ñi ku tedd ki dafa yërëm jaam ñi ba loolu ko fi indi fii loolu ko indi ak dunya mu waxee ko nu nekk te waxoon na ci njaal biir ne xadda anqanil yow ma hubbul ahli wal watan xam darki maa li zawil anwaari wal fitan ñu bëggoon Mbàkke yërmande ji ni nu koy gën a yaatale nu wax fii ci sa kanam wax ak ñi nga xamante ni bii ñoo di ay mërit jëkk waaw soog cee teg waa lislaam bépp soog cee teg waa réew mi yëpp ndax sëñ bi ñëpp la jaboote waaye nag dafa am ñoo xamante ni bii ñoom la gën a war a waxal mooy ñeni Sëriñ Tuubaa la ñu yaakaar te nëbbuñu ko ñeni Sëriñ Tuubaa la ñu yaakaar te nëbbuñu ko am na ñu ko yaakaar te feesaluñ ko waaw waaye l'islam bépp Sëriñ Tuubaa bi muy ñëw fii yeesal l'islam moo ko fi indi fii ak sowe jaam ñi amarani rabbi bi an usarriha bi annani malazun wa mafzun fa man arada al xayra fii kilta yi daari ni fal yelus bii ñooñu bu ñu dajaloo ci sëñ bi ñu xam ne kër yëpp ñi Sëriñ Tuubaa jabati ñëpp a ngi fi ñi nga xam ne ñoo di ay seex ak ñëpp a ngi fi ñu wax sëñ bi ne ko sa yërmande yaatu na sa mbaax amul fu mu yem waaye réew mi ni muy demee ak gone yi ñuy def ba yi ñuy def ñu ci boole ak Tuubaa ak Mbàkke lanu bëggoon nga may nu wax ak murid yi bu leen sëñ bi joxee ndigal ñu wax ñu fàttali murid yi lan mooy sifaatu saadixil muridi bixtisaar ñu fàttali ko murid yépp bu ko defee kenn ku nekk sa doom bu doon lakk ay pëno mbaa muy toj otoy jàmbur mbaa muy yàq yëfi jàmbur di nga wax ak moom fi mu toll daal luy jot na ci loolu am na loo xam ne bu nu ko bàyyee sëñ bi Sëriñ Saaliw radiyallaahu anhu dafa maa waxoon ne ma am na loo xam ne kenn du ci laaj ndigal da ngay xam ne sa waru gar la nga taxaw ci nga def ko waaw maa ngi jéggulu ñëpp na kàddu yi waaye lii bu ñu ko defee képp koo xam ne sëñ bi responsabilisé na la ñoom responsable yëpp ñu dajee ci kanam sëñ bi wax ak murid yi wax ak seeni doom wax ak jullit yi wax ak seeni doom wax ak sénégalais yi ñu wax ak seeni doom góor jigéen mag ndaw yaakaar naa bu ñu ko defee man na ci sama bopp bu soobee yàlla dinaa seeti kilifa yi bu ma seetee kilifa yi
wax leen sama xalaat bu ma ci jógee dinaa seeti ñi nga xam ne ñoo di ay leader politique ak waa société civile ak ñëpp wax ak ñoom ci réew mi ndax itam bu ñu seetaanee bu réew mi yàqoo ñun ñëpp la yàqul wasalaam